Cheikh Saad bu ñeent ko xam billaay ñeent ko xam déglul ma wax la ñeent ñooñu ñan la Cheikh Saad bu ñeent ko xam billaay ay dara bi ay darin déglul ma wax la ñeent ñooñu ñan la waaw Cheikh Saad bu ñeent ko xam billaay ñeent ko xam déglul ma wax leen ñeent ñooñu ñan la Cheikh Saad bu ñeent ko xam xamagu Cheikh Saad ñeent ñooñu ñan la Saad bu ñeent ko xam billaay ñeent ko xam déglul ma wax la ñeent ñooñu ñan la ñeent ko xam billaay yaa Cheikh Saad Labi déglul ma wax la ñeent ñooñu ñan la yàlla mooy xalaqa samaawatul ardi moo bind Cheikh Saad Labi moo bind Cheikh Saad Labi borom asamaan ak suuf si yàlla xam na ko déglul ma wax la ñett ña des la lay la ñett ko xam lay lay la yàlla mi ko bind moo ko moom xam na kuy Saadul Abi déglul ma wax la ñett ña des ñan la rasulillahi moo tax ñu sàkk Cheikh Saad Labi mooy maamam xam na ko ñaar ña des ñan la ay dara bi ay darin ràññee ko jox Muhammadu rasulillahi ku ñu bind moo ko waral ràññe na Cheikh Saad Labi kon ñaar ña des ñan la ñett ko xamee rasulillahi maamam moo tax ñu sàkku ko déglul ma wax la ñaar ña ca des ñan la sàkku ñett ko xam ñett ko xamee la déglul ma wax la ñett ñooñu ñan se Muhammad Fadal tabu bi rijaalillahi xam na martabaam déglul ma wax la kenn ka ca des moom moo di kane sàkku ñett ko xam billahi lay lay la Cheikh Muhammad Fadal baayam la tabibu rijaalillahi déglul ma wax la kenn ka des kan la ñett ko xam lay lay la kenn ka ca des jaaxalu leen bu ngeen ko xamul kii mooy Saadul Abi ñett ko xam lay lay la ka ca des mën naa ràññee Cheikh Saad Labi mooy xaadir bu ñu jàpp dugal ci suuf si ràññee Cheikh Saad Labi su boobaa ngay xam sama turandoo kan la suul ci biiru suuf su boobaa lay ràññee sama turandoo ñett ko xam lay lay la moo dugg Sénégal seexal Cheikh de Jalaw kay ne nguraan be Cheikh Saad Labi waliyoo nalaw gu Sénégal Cheikh Cheikh de Jalaw def ko waliyo Cheikh Saad Labi lii nga neelu yàlla lay la moo seexal Cheikh Mouhamad Jimbara Kébémer bàyyi Mamouré bàyyi Cheikh Sidi Bouya lii nga neelu yàlla defaru Saadul Abi Saad bu li ngeen
Sarr Cheikh Pathé Sarr mami Serigne Tafa sama waaja dem na billahi ñen dogo la Cheikh Saadu la bi mo Cheikh Pathé Sarr Cheikh Pathé Sarr mami Serigne Tafa sama waaja dem na Cheikh Saadu la bi Cheikh Saad boo seexal Cheikh Yirim Dumbaan garmi la def ko muy wali yoo li nga niilu Yàlla kenn xamul Cheikh Saad benn bi ko xam Buur Yàlla Buur Yàlla Buur Yàlla moom moo ko moom Yàlla moo ko moom moo ko sàkk moo ko moom kon xam na kuy Saadu la bi beneen ba Mustafa yonent Yàlla di maami Cheikh Saadu la bi gëleen ñetteel Cheikh Muhammad Fadal baayam ba mooy tabibu rijaalillahi doktooru góori Yàlla yee ràññee na Cheikh Saadu la bi xam na luy martabaam xam na luy martabaam xam na luy martabaam ba leen ñeenteel mooy xaadir bu ñu jël ci biir suuf Cheikh Saadu la bi li nga neelu Yàlla ñetta ko xam billahi ñetta ko ma wax la ñetta ñooñu ñan moo seexal Cheikh Ibnu Arab li ja Cheikh Saadu la bi def ko muy waliyo li nga neelu Yàlla sama moo seexal Cheikh Yirim Dumbaan seexal Cheikh Pathé Sarr li nga neelu Yàlla ñetta ko xam billahi ñetta ko xam lay la la Serigne Cheikh Boubacar Diouf Cheikh Saadu la bi Serigne Cheikh Abdou Khader Diouf li nga neelu Yàlla ñetta ko xam Cheikh Abdou Khader Diouf ay bàyyi Mouhamadou bàyyi Cheikh Sadou bàyyi Cheikh Boubacar bàyyi Cheikh Talibou ya Cheikh Abdou Khader malona bërëb Madina Fadial li nga neelu Yàlla ñetta ko xam yeye Cheikh Saad bu ñeenta ko xamee ñeenta ko xam déglul ma wax la ñeenta ñooñu ñan la Cheikh Saad bu ñeenta ko xam ñeenta ko xam déglul ma wax la ñeenta ñooñu alhamdulillahi alladi li wahab ilman wa hilman wa tuqa kaza nazab ja'alani min nasli taha ahmada wal awliya كلهم يزدا بأنني خطب ورا بعد النبي خم الله Cheikh Saadu la bi ñetta ko xam billahi ñetta ko xam jébbalu ci moom dem àjjana wax la ñenta ñoo wa ana man bayani bil ummati aydara bi aydarin aqadahu Allahu naimal jannati ki kenn du yow la ñetta ko xam billahi ñetta ko xam déglul ma wax